dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Firi Guent TV ñuy am mbégte ak bànneex di jàkkaarloowaat ak yéen ngir indil leen jotaayu Firi Guent bu bees tey di 9 décembre 2023 yem ak bisu samedi ñu fas yéene tege waxtaane nag gént gis ay célébrité mooy nit ku siiw la mu làmboo ci ay bonheur ak ay bànneex ci aji gént ji danañ ko waxtaane incha allah. waaye yow mi ñuy seetaan te abonné go ci chaîne bii di Firi Guent TV ñi ngi lay ñaan nga bës abonné mooy fi ñu bind s'abonné ci bandeau bu ñuul boobu ci suuf mu lay féete ndeyjoor booy seetaan am na benn flèche boo xam ne boo ko bësee dana la indil ay cloche nga bës bi ci kaw nga xam ne vidéo buñ defati da nga ci jot incha allah. bul fàttee aussi aimé vidéo bi loolu danañu yokk doole. ñi ngi lay xamal ne aussi yow mi ñuy seetaan am nañ benn chaîne bu tudd Leral Plus TV nga xam ne dañ fay waxtaane lépp loo xam ne day tax nit ki jëm kanam avancé lépp loo xam ne dana ko jural njëriñ danañ ko fay waxtaane incha allah. kon bu ko defee rek danañ la ko suggéré noonu ci kaw boo ko gisee ñu bind fa Leral Plus TV rek boo bësee da ngay abonné directement sans nga quitter sax vidéo bi ngay seetaan nii. bu ko defee rek kon ñu ñëw ak yéen ci firi gént yi nga xam ne day firi maanaam boo gisee célébrité ci gént lan lay firi li ci ëpp ci ay lu baax la. gént gis ku siiw lu baax lay firi ci li ëpp donte sax la muy firi wuute ne selon nit ki nga xam ne moo ko gént fi muy dund maanaam ak jamono bi nga xam ne ci la ko gént ban situation la nekk ni ki noonu tamit société ba nga xam ne ci lay dund yooyu yëpp dana jouer ci gént gi danañ ko faram-fàcce léegi incha allah. li ci njëkk mooy bu fekkee da nga gént gis ku siiw ci gént gi yaa ngi ko gis mu bég nekk ci jàmm kooku day firi ne yow dana am ay coono yoo xam ne dana la ñëwal maanaam da nga dund ay coono waaye tamit dana firi ne da nga bénéficier wu lu bari ci alal balaa yàgg ci sababu gis googu nga ko gis ci gént. niki noonu tamit yow mi nga xam ne yaa gént lu ni mel dana firi ne alal jooju wala koom-koom boobu ngay am bala nga koy am dana jaar ci liggéey waaye doo xëy rek mu ñëw say loxo. ki nga xam ne dafa gént ànd ak koo xam ne ku siiw la ñoom ñaar ñuy liggéey dara ñu nekk ci benn fonction di liggéey nekk ci benn place bokk liggéey bi kooku dana firi ne yow bu fekkee kuy liggéey nga fa ngay liggéeyee da nga fa am promotion maanaam danañ gën a yëkkati sa mbir gën a yëkkati sa daraja. niki noonu tamit bu fekkee koo xam ne tamit da ngay yëngu ci ay business ak yooyu xamal ne sa mbir dana yokk incha allah ba nga gis ko. da nga nekk koo xam ne tamit royukaay ngay doon ci nit ñi koo xam ne ku ñëpp di bàyyi xel ngay doon ci sababu gént googu. ki nga xam ne dafa gént gis ku siiw bu ñu sukkandikoo ci waxu Ibnu Sirayni nee na moom dana firi ay nouvelles yu neex yoo xam ne dana ñëw. niki noonu tamit dana firi ne ay mbir yu positif dana ñëwal ki nga xam ne moo gént gis ku siiw. niki noonu tamit dana firi ay melokaan yu rafet yoo xam ne dana ko am nit ñi danañ ko bëgg incha allahu taala. niki noonu tamit gént gis ku siiw dana firi coono bu bari boo xam ne danga ko am ak liggéey boo xam ne danga ko liggéey ak maanaam métit yoo xam ne danga koo def maanaam ngir sa dund mën a changer. dana firi aussi changement dund boo xam ne dana am ci nit ki ci jamono boobu nga xam ne gannaaw ay coono yoo xam ne am na ko ak ay métit. maanaam bu ñu sukkandikoo ci firikatu gént bii di Ibnu Shahin dana firi mbégte ak bànneex boo xam ne dana am ci kii nga xam ne moo ko gént. ni ki noonu tamit ni nga xam ne noonu lay junjee ay mbir yoo xam ne nit ki doon na ko mébét ay objectif yoo xam ne sonn na ci lool ngir atteindre ko boo géntee gis ku siiw xamal ne objectif yooyu da nga ko atteindre. ki nga xam ne dafa gént gis nit ku siiw moo xam ci lu mu siiwee rawatina bu fekkee dafa siiwee ci lu baax koo xam ne nit ñi ay doxalinam yu rafet rek lañ xam nga gént gis ko nag kooku dana firi atteindre say objectif dana firi aussi jot egg fa nga bëgg egg. niki noonu tamit gént gis ku siiw dana firi maanaam soppeeku situation changement de situation jógee ci lu metti jëm ci lu neex. bu fekkee célibataire moo gént bu jigéen gént ànd ak koo xam ne ku siiw wala mu ànd ak ay nit ñu siiw
kooku day firi ne commencement dundam dana metti. Bu fekkee mi ngi ci na xam ne dana metti tuuti avant muy neex, waaye dana am dund bu neex incha allah balaa yàgg. ni ki noonu tamit bu fekkee moom ki nga xam ne moo ko gént te célibataire bu jigéen, kooku dana firi ne moom bu fekkee doon na ñaan yàlla dara ngir am ko, yàlla wërsëgal ko benn affaire lu mu doon wut daal di ko ñaan, na xam ne kooku gént ko da koy bégal ne lam doon ñaan dana am. ni ki noonu tamit gént gis koo xam ne ku siiw la, bu fekkee célibataire moo ko gént ba léegi, mooy dana tedd, dana nekk ku am daraja koo xam ne ñëpp danañ ko bàyyi xel. nekk ni ki noonu tamit hakaza gént gis ku siiw dana firi lu ni mel. bu fekkee célibataire bu doon xaar góor bu ko ñëw takk la, wala façon góor bi nga xam ne moom la doon rêvé ngir am ko, gént gi dana firi ne góor googu dana ko am incha allah, maanaam dana am góor gu ni mel mu ñëw takk ko def ko soxna. ki nga xam ne moo am soxna nag, moo am jëkkër, mu gént gis nit koo xam ne ku siiw la, kooku dana firi ne moom ki nga xam ne boroom jëkkër la, mi ngi xaar maanaam dund bu neex mi ngi koy xaar, dund boo xam ne ay bànneex la ba mu jeex, dund boo xam ne ay mbégte la ba mu jeex, dund boo xam ne bari na jigéen ñoo xam ne ñi ngi koy rêver pour am ko, waaye moom ci loxoom lay tàbbi te ci néegu sëyam la koy amee. kooku nag liñ koy dénk mooy mu nëbbu ay secret, ndax bari na ñoo xam ne ñi ngi koy xool bëtu ñeetaane. ki nga xam ne dafa am jëkkër, mu gént gis jëkkëram mu ànd ak nit ku siiw, wala sax mu gént jëkkëram mujjee nekk nit ku siiw ba ñëpp di ko wax, ñëpp di ko waxtaane, ñëpp xam ne kii ku siiw la, kooku day firi ne jëkkëram dana am responsabilité yu mag yoo xam ne mi ngi koy xaar, nga xam ne dana ci jaaree nekk nit kookule. moo xam ci wàllu liggéeyam la wala ci wàllu lu mu mën di doon, balam daal dana tàkk incha allah. ki nga xam ne dafa gént nit ku siiw takk ko mu nekk soxnaam, kooku fekk sax ba mu koy gént am na jëkkër, kooku day firi ne kon dundam dana soppeeku. wala boog ça dépend ci nit ku siiw kooko takk ko. bu fekkee ci lu baax la siiwee, maanaam moom mbiram mook jëkkëram ak famem danañ jëm ci maanaam melokaan boobule. bu fekkee ci lu baax la, danañ leen xam ci lu baax, danañ leen xam ci wërsëg woo xam ne wu lew, woo xam ne dana tegu seen loxo ak ay barke. waaye bu fekkee nit kooku dafa siiwee siiw gu bon, su boobaa baaxul, mooy alal ju taq wala njaboot gu dëng, wala loo xam ne daal kenn sowetawu ko. ne kon bu fekkee ki nga xam ne nag moo ëmb, dafa ëmb, mu gént gis nit ku siiw mu koy jox dara, wala mu koy jox loo xam ne lu am valeur la, kooku day firi ne moom dundam bii di ñëw dana nekk dund bu dal, boo xam ne mooy gën a dal li passé woon, dana nekk dund bu neex, mooy gën a neex li passé woon. niki noonu tamit ki ëmb bu fekkee dafa gént gis nit ku siiw, nee na kon day firi ne moom dana am doom ci jàmm ak ci dal. niki noonu tamit ni nga xamee ne du am benn problème ci buy am doom incha allah, hakaza doomam dana mucc ci jàmm. ñu ñëw ci bu mujj bi, mooy ki nga xam ne avant dernière bi, mooy ki nga xam ne dañ ko fase, mu gént gis nit ku siiw, mu koy jéem a nuyu wala mu koy jéem a jege, kooku day firi ne dana dundaat dund bu bees incha allah. niki noonu tamit dana nekk ku am wërsëg wu bari dana ko ñëwal ci jamono bi nga xam ne fase nañ ko ba pare. kooku dana ko firi moom ki nga xam ne moom la ñu fase. niki noonu tamit ki ñu fase bu géntee gis nit ku siiw, niki noonu tamit xelam dal lool, ragalu ko, defu ko dara, day firi ne dana am jëkkër ju gën jëkkër ju njëkk jam amoon. niki noonu tamit dana firi ne dana dund bu dal incha allah. ni nga xamee ne tam gént gis nit ku siiw, day firi ne yow da nga nekk koo xam ne kuñ sopp nga, yow ki ñu fase woon kuñ bëgg. bu fekkee nag góor moo gént gis nit ku siiw di ko nuyu wala mu di ko jege, kooku dana firi ne kon dana am maanaam daraja boo xam ne dana ko am ci dund, dana nekk kuñ respecté, dana nekk ay boroomi responsabilité, di nekk ay boroomi teraanga incha allah. dana firi ne kon avenir bu meilleur, avenir bu neex mi ngi koy xaar moom góor gi nga xam ne moo gént lu ni mel. niki noonu tamit góor bu fekkee dafa gént daje koo xam ne ku siiw la, bokk ak moom di lekk ci biir këram, kooku day firi ne barke dana dugg ci kër googu ak wërsëg wu bëree bëri. niki noonu tamit dana firi ne moom yàlla dana ko wërsëgal mu denc alal ju bëri, dana nekk koo xam ne ku riche la incha allah.
kon lii lañ waajaloon ci firi gént ci wàllu nit ku siiw. indil nañ la ko ci tënk, indil nañ la ko bu ko célibataire gisee, bu ko marié bu jigéen gisee, célibataire bu jigéen marié bu jigéen, ak bu ko góor gisee ak ku ñu fase. kon ñu yaakaar ne bu baax liñ leen indil ci firi gént tey neex na leen. di leen ñaan ngeen gën a dimbale ñu di partage vidéo yi. gis nañ partage yi ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di leen ci sant, waaye ngeen gën a yokk incha allah. te bu leen fàttee abonné suñu chaîne YouTube bii di Leral Plus TV ñu leen koy suggéré noonu. wallahu waliyu tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.